salaamaaleykum gars yi na ngeen def man la Djiby Guèye maa ñëwaat waa tey dafa am loo xam ne mu ngi dégg chaque fois Sénégalais di ko wax muy le cas de déguerpissement yi Sénégalais yi jaar naa Colobane léegi mais ba mu gisee nit ñi sama yaram dafa daw te ñu bëri nag dañoo foog ne Ousmane Sonko la mais du Ousmane c'est que chaque fois dafa am maire yoo xam ne jamonoy Macky Sall lañ fi nekkoon ku mel ne Barthélémy Dias ñu bëri xam ne dañoo contre Ousmane si la ñuy profité di ko def mais heureusement ba Ousmane il est très intelligent pour ne tey day ñëw Colobane à 15h ñaar lu may waxaat mooy dëgg la xoolal dëkk bi kon bordel quoi fu gars yi nekk di jaay dafa bari trop mais gars yi nañu xam ne loolu extrême pauvreté moo koy def am na sama benn frère dama ñëw ne ko mais ji wan ko benn vidéo ne ko xoolal waa ji mooy écrou yi ñuy jàpp pont yi lay sàcc mu ne may ji bi sa kii su amoon 300 000 francs chaque mois dina am tal sàcc ay écrou yu muy jaay 2000 ak 3000 dama gis ni ay déguerpissement yëpp am na solo mais balaa ñu koy def nañu bàyyi ba économie dëkk bi avancé ba dox ba ñi gis seen bopp su boobaa nañ leen koo ne jugeel fii du ci teg baat Sénégal Macky Sall daf ñoo rey dañoo nekk ci extrême pauvreté bu extraordinaire bu kenn mënu calculer te boo yii di doon ay commerçant man j'habite à Dakar suñu buntu kër yi la ñuy toog ak yooyu mais xoolal nañu xalaat ñan ñoo nekk ci ginnaaw booy yi amuñu liggéey te booy ñu ci bëri ay bac la ñu yoran wala ñoo xam ne ay baykat la ñu woon ba jógee seen dëkk yu bari bay bi amatul njëriñ ñu ñëw te boo yooyu noonu ñoo xeex ñoo rey seen bopp pour Ousmane Sonko mën a tegu fii Ousmane Sonko bokkul ak Macky Sall quoi Macky Sall dañ ko fal par défaut Macky bu bon dañ ko fal par défaut nii rek mais Ousmane nit ñi dañ ko bëgg nit ñi dañ ko jox seen xol nit ñi am na ñoo xam ne dañ doon jaay jël photo Ousmane Sonko taf ko seeni table bi ñuy jaay ñu jàpp leen ndax Ousmane teewul dañoo assumer seen bëggal bi ñu am ci moom Ousmane Sonko dafa ñëw ne gars yi votal leen Diomaye mu mel ni sëriñ ndigal booy newuñ sax di xalaat ñaar wala ñett dañoo bëri ni tour la Diomaye gagné élection yi te ñoom ñëpp koo wax nga naan Ousmane Sonko waaw war na ñëw mais dëgg la alhamdulilah Ousmane yeewu na yeew boo xam ne Sénégalais yi dañ ko bëgg yàlla rek moo tax moo mu dégg ni ñëw Colobane ma ne lii baax na même su nekkul dara sax na ko booy gis wala mu am lu muy wax gars yi déguerpissement baax na Sénégal anarchie bi bëri na trop mais tamit bro dañoo nekk ci extrême pauvreté te gars yi yor table yi ce sont des soutiens de famille nañ ko defar mais avant ñuy defar foog changement am foog économie dëkk bi avancé booy ñu wax leen créer ay emploi yoo xam ne booy suñu jógee ci lii dañu am ci fu ñuy jëm sinon agression beeg sàcc beeg càggatu bi dina gën a bëri ci réew mi gain di ñaanal yàlla projet beeg lépp yàlla na ko yàlla matal ba ñu dem ci jàmm réew mi avancé ba ñu wax leneen quoi mais li xew ci foog Ousmane wax c'est très important.